kàddu gi Fatima Zahra Fall. am Bamba Dieng saabal. seen naataango Mame Fama Niang saabal. Dame Diané Baye Karim saabal. Ali Dia saabal. mu nekkoon seen naataango Mame Fama Niang ngir saabal. mu nekkoon seen naataango Niang Baalo saabal. mu nekkoon liggéey bu sox saabal tam ko. mu nekkoon seen naataango Soxna Jaara ngir saabal. yaayu baayam saabal. konoon seen naataango Alioune Gaye saabal. Mbaye Babacar saabal. mu nekkoon seen naataango Khadija Ndiaye saabal. mu nekkoon seen naataango Nogoy Dieng saabal. asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel xibaar yi ci saabal tomb.com tey la àllarba ñaar fukki fani gàmmu atum ju nekk ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay gi dëppook àllarba ñaar fukk ak juróom-ñaari fani octobre atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak benn noo ngi ci fukk ak ñeenti fan ci lool yi xibaar yi ci wolof saabal xëy bind ci xëtam mu njëkk li gën a fees. xibaar yi ak Amsatou Fall. li gën a fes ci xibaar yi xalifab Njaasaan posewu na ci gàmmu gi jaajëfal bu baax càmm gi jaare ko ci jëwriñu biir réew mi leen fa teewaloon xamle na ni at yi yëpp dañu doon jànkonteeg jafe-jafe ndox waaye yéen a tax ba at mi lépp saafarawu na mbasum deng mi ngi wéy di gën a law ci bëj gànnaaru réew mi ca Dagana rek gis nañu fa ñeent fukk ak juróom ñeenti jarak yu yees gannaaw yu ñu jotoon yëgle ca Rosso ak ca Rissa Toll njiitul fajkatu gox ba nag nee na njàngaan yi ak dongo yu ndaw yi la feebar bi gën a laal ginnaaw génnuk Bougane Gueye Dany ci Yewwi Askan Wi seen bukki ba dugg na ci lëkkatoog wàllu sunu gaal bu nu sukkandikoo ci Vox Pop Pape Diop dog na diggam ak lëkkatoo googu dinañu ci dikk ci biir xibaar yi mbokk yi lii mooy tax ñu xibaar yi bés ko teqarñe ba noppi dinañu leen jukkil as lëf ci xibaar yi biti réew yi toftal ci xibaar yi tàggat yaram yi jeexale ko pàcc bi dina xel yi bu ngeen taaxeerloo nu firi feccee leen ko Xaadim Bamba Daaru moo fari ci xarala gi. jërë ngeen jëf mbokk yi dalaat leen jàmm ci xibaar yi ci saabal tomb.com seen xëtu yéenekaay yu léppam di wolof. di nuyu bu baax soxna Nogay Dieng mi fare ci lotaabe gi feggoog xaasi baare gi ak mbokk yéen yi bàyyi xel ca rajo Jàmm FM ca Notto Gouye Diama ak ca rajo Daaru Moxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent mbokk yi ñu door xibaar yi ak ni ñu ko waxe woon ci bopp bi lu soxal gàmm gi waa Njaasaan doon amal xalifa bi xamal na Antoine Diome ni moo saafara jafe-jafey ndox yi ñu doon am ci at yi yëpp nu teewlu ci soxna Roqaya Mbay ci leeral yu gën a yaatu. ci gàmmug Njaasaan la xalifa bi pasewu ngir jaajëfal ci nguur gi jaare ko ci jëwriñu biir réew mi ko teewe woon kàddug ngërëm la El Hadji Sidi Mokhtar Kunta yëkkati ngir rafetlu liggéey bu rëy gi nguur gi amal ci gàmmug ren ji rawatina jëwriñ ji di Antoine Félix Diome di ko xamal ne liggéey yu ñu daan def ci gàmm yi weesu ful nañu ko bu baax a baax at mu nekk dañu daan amee jafe-jafey ndox ba tax sa fan yi daan andi ndox daanu fi jariñ dara loolu lépp gisuñu ko ren di li rakk far bab xalifa bi xamle leneen li xalif bi fësal ci gàmmu ren ji bokk na ci ñu bañ a daganal yàq biir ci même réew ak lii di ngóor jigéen. jaajëfal ko bu baax soxna Roqaya Mbay nu wax ci xibaar yi ak lu soxal jàngoro yi deng fële ca Dagana am na ñeent fukk ak juróom-ñeenti jarak yu yees ci jàngoro yi deng ji. Alioune Badara Diagne dip fajkat foofa xamle na ni dongo yi ak njàngaan yee ci gën a laale nu ànd ceek Serigne Abdoul Hakim Dia ci leeral yu gën a yaatu. ginnaaw bu ñu gisee ay jarak ci jàngoroy déng ji ci Rissa Toll ak ci Rosso feebar baa ngi wéy di tasaaroo ci bëj gànnaaru réew mi looloo tax Alioune Badara Diagne xamle ni dongo yeeg njàngaan yee ci gën a lor fi mu ne am na ñeent fukk ak juróom-ñeenti jarak di yamoo ak juróom fukk ak benn ci xos ñeent ci téeméer. Rosso am na juróom fukk ak juróom benn ci téeméer Mbagam mi ngi toll ci fanweer ak ñeent ci téeméer ci ay jarak Rissa Toll moom toll na ci juróom ci téeméer boo jël di le docteur Alioune Badara Diagne xamle topp njaatige raglu bu Rissa Toll xamal na suñuy naataangoo RFM ni jarak yi am na ay baykat waaye donga yeeg njàngaan yee ci ëpple dégg ñu xam ko it ci grippe tropicale feebar la buy wàlle te xeetu yoo bi ñu wax eet moo koy jox nit moom jàngoro ji nag ni muy yokkee dafa gaaw ba tax mu bokk ci feebar yi feeñ tey law bu baax ni muy wane woo moom déng yaram wuy tàng jër ginnaaw 2 ba juróom-ñaari fan bopp buy metti ay wucc yu ànd ak yaram wuy metti ak yax yu metti waaye itam picc yu génn ci yaram ba mel ni ku ngas bu amee 3 ba 4 fan day mel ni lu wàññu ko waaye ginnaaw gi day jëlaat
dina feeñ itam ci mbaru bët yu xonq cur ak buri balaa muy wàccat bu amee ay bés yaram bu xaw a jagadi tuuti lu toll ci ñaari ay bés mooy wane ni mi ngi bëgg a wér. Abdul Hakim Dia nu wéyal xibaar yi wax ci lu soxal mbirum politique ak wàccaayu jongante goxaan yi mu mel ni bukki ba màttoon na Yewwi Askan Wi ak demuk Bougane Gueye Dany tàbbi na ci biir wàllu sunu gaal gi nga xam ni fa la waa PDS nekk ndax bokk gis-gis bu Pape Diop génn na ci lëkkatoo gi gannaaw ba ñu seetloo ni waa wàllu sunu gaal jébbale nañu seenuk ndallu ci jongante yi te boolewuñu leen ca bokk gis-gis itam jébbale na ak ndalloom loolu it di tekki ni kuréelu ki fi nekkoon fara bu Ndakaaru day demal boppam ci jongante yi. ak saabal tombukam xibaar yu wér te wolofe. nu addu ci leneen ak kii di yëngu ci lijjanti di Baye Ciss moom moo yëkkati kàddu di ñaxtu yàq der ak teg pexe nasaxal gi ñu koy def gannaaw saabal bi wax ci lubaluk juróom-ñaar fukk ak juróom-ñetti tam ñaret yi ñu koy tuumal nu teewlu ci Serigne Asbil Kane dikkaat na ci du mu gën a yaatu. tey bi Baye Ciss ki layokatam jàkkaarloog saabalkat yi leeral nañu kayit gi àttekat bi xaatim te muy teggi tuuma ci biiru kër gi di Great Neck Computer. Baye Ciss bañu ci ba yóbbu ñu def ñaawteef googu ci yoon dàq nañu lépp lu laa lekk waxi lu balaku naxaate ndax ki nga xam ne moom la ñuy layal àttekat bee ko setal ci mbir mi doxoon ci digganteem ak kër gii di Great Neck Computer. pexe teg ci yoon Baye Ciss la kërug lijjante gi sumboon ginnaaw bu ak réeroo doxee seen diggante ci ay njëg yu ñu yaakaaroon ne fayeesu ko waaye àttekat bi setal na ko ginnaaw ba mu leen joxee kayit guy firndeel ne loolu dara amu ci. bee sukkandikoo ci layokat bii di Omar Diouf di layal Baye Ciss layokat bii di maître Bari àdduna ci it way ndere wi moo ngi xamle ne kenn mënula indi firnde ne Baye Ciss këru àttekat bii di cour d'appel tegoon na koy daan ci lu aju ci luubal alal kay naxaate benn daan teguñu ko ci kaw Baye Ciss wala ci alalam lii la naataangoob maître Diouf bi xamle. lu jëm ci Baye Ciss nag moo ngi ñort ne lii lépp pexe yàq der la rek te li ko lal mooy politique ndax des koo bëgg a nasaxal ci jongantey goxub Kaolack gi saabal bi ñu torlu li ñu santaane la te xam nañu ñi ko def ak li ko waral mbir mi 22 at la ci ginnaaw ñi bind xibaar bi nag dañoo xaar ba mu neex leen ñu siiwal ay wax yo wérul yi dañu ma bëgg a gàkkal rek waaye lii du jàll muy li Baye Ciss wax. jaajëf Asbil Kane nu jeexal xaaj bu njëkk bi ak lu soxal kuréelu ko adok gi yor wàllu ceytuk dindi malaanu kiraayu jàmbur yi di Mamadou Sall ak Babacar Biaye daje nañu ci talaata ji 25 fan yi octobre te jot nañoo càmbar këyit yi jëwriñu yoon jébbale woon ci lu ab saabal fesal Dame Diop sa Touba moo nu koy jàngal. bu nu sukkandikoo ci kuréelu adog gi yor wàllum ceytu dindi mbalaanu kiiraayu ñaari jàmbur yi teg na arminaatu liggéeyam ngir déglu ñaari naataangoom yi ci ajjuma ji 29 fani octobre atum 2021 bu fukki waxtu jotee lañu ko jàpp ci pàttali kuréel gi ñi ngi ko samp ginnaaw bi jëwriñu wàllum yoon jébbale njiital ngombulaan gi bataaxalub toppekat bu cour d'appel bu Ndakaaru ca 4 fani octobre ci noonu toppekat bi digal na jàmbur yi ngir ñu dindi mbalaanu kiiraayu jàmbur yi di Boubacar Biaye ak Alaaji Mamadou Sall ndax lu ñutukat yi man leen a déglu Dame Diop sa Touba saabal. Dame Diop sa Touba di ko jaajëfal bu baax kàddoom yooyu moo buural xaajub xibaar yi bu ngeen taaxirloo nes tut na ñëw ak yéen ci ñaareelu xaaj bi gën a bàkk wi. di jaajëfal bu baax Serigne Khadim ci xarala gi bokk yi ñaareelu xaajub xibaar yi dañu koy doore ak lu soxal xibaar yi biti réew yi fële ca Burkina Faso moom àtteb ñi ñu jàpp ni ñoo faat Thomas Sankara ak fukk ak ñaari àndandoom ya tàmbali nañoo dugg nag ci xóotal gi kenn ci ñu tuumaal te bokk ci ñu gën a fës ci xew-xew yu fukk ak juróomi octobre ya atum junne ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar nangu na jëf yi ñaaw yooyu ci ëttu àtte ba waaye nag fàttalikootul jëf yi ñu doon amal ci bis boobu
nu wax ci lu soxal kembaaru Europe fële ca France Emmanuel Macron feddali na ci talaata ji ñaar fukk ak juróom-benn fan yi octobre ci ndajem réer ni fas na yéene saytu jafe-jafey tukkikat yi ci Europe ak fexe tegaat déggoo gu yees diggante Europe ak Afrique ngir fegu tukki yi nu jeexale ko ak lu soxal juróom-ñaar fukk ak benn tukkikat yu doon jéem a dem Angleterre jaare ko ci ak gaal lañu jot a wàllu ci biir géej ga ci jamono yi ñuy saytu géej gi di amali yëngu di li njiit la xamle bokk yi lii ma fi nekkoon ci xibaar yi biti réew bu ngeen taaxeerloo nu jàll ci xibaar yi tàggat yaram gannaaw bàkk xibaar yi tàggat yaram yi Serigne Fallou Sylla lañu ci àndal mu firi fecce ko Serigne Fallou ginnaaw bi ñu la nuyoo di la dalal bu baax ci xibaar yi ana fooy doore xibaar yi tàggat yaram yi. sëñ Amsatou Fall jaajëf noo ngi lay fayu nuyoo tey nuyu mboolem ñu nuy teewlu ci saabal tomb kom xibaar yi tàggat yaram yi kon ñu doore ko ak coupeek jigéen ñi ak baruk Sénégal gi nga xam ne ci wàllu jigéen ñi ñoom démb ci faw bu Thiès bu Lat Dior duma yu métti te yàgg lañu fa duma ñii di waa Libéria juróom-benn ci dara Sénégal kon dina dem ci jogante yu mujj yi ngir mën a dem ca CAN atum 2022 ñeel jigéen ñi ñu war ko amele ca Maroc bari Sénégal yi itam teel nañoo génn lool nag ci jogante Afrique yi ginnaaw Tëngéej mi nga xam ne génnoon na ca teel Jàmbaar FC moom itam noonu la demee soriwul ci jogante yi ginnaaw bi ko Enimba FC génnee Augustin Senghor moom li mu xamle mooy seen mébét moom mooy fexe ba baruk Sénégal gii nekk ci fukki bar yi nga xam ne ñoo gën a xarañ ci àddina si mu fàttali ne Sénégal moo nekk ci ñaar fukkeelu toogu bi jamono ji tekki it ñoo jiitu ci Afrique raw gàddu Espagne la ñuy wax ak ñaari doomi Sénégal yi nga xam ne wane nañ fa seen bopp di Boulaye Dia ak Loum Ndiaye Boulaye Dia moom démb dugal na poñam bu njëkk ñeel baram gi di Villarreal ci seen jogante ba nga xam ne dañoo mujj témboo sax ak Cadiz Loum Ndiaye moom it dugal na poñam bu njëkk démb ci raw gàddu Espagne ñeel baram gi di Deportivo Alavés Xavi Hernandez moom jël na juróom-ñaareelu raayam bi mu nekkee tàggatkatu Al Sadd ba léegi ci diiru ñaari at fésal nañu ne kon wurekatu Paris bii di Marco Verratti moom itam dina toog diirum ñeenti ayu bis yoo xam ne du ko wure ginnaaw gaañu-gaañu yu mu amee Milan it dajale na juróom-ñeenti ndam ci fukki jongante yi nga xam ne moom la defagun ci raw gàddu yi Italie jamono ji kon moom Milan moo nekk ci bopp ba ci raw gàddu yi Italie yooyu Manchester United it noppi nañu ñoom ne dañu bàyyi kii di Ole Solskjaer mu wéy di doon tàggatkat bi ngir seen jongante bi nga xam ne moom la ñu war a séq ak Tottenham sëñ Amsatou Fall loolu mooy li fi ruuse woon ci xibaari tàggat yaram ñu lay jaajëfal tey jaajëfal mboolem ñu doon teewlu di la wax nag sama waa ji di baara nga bàyyi ko jaajëf. sëñ Fallou sa waajooju daal lakkale dinaa ko yéex a bàyyi de bu nanguwul li ma koy sant di la jaajëfal bu baax ci xibaar yi tàggat yaram yi kon sëriñ Xaalim nu jàll ci pàcc bi mujj ci xibaar yi. pàcc bi mujj ci xibaar yi ak seen wopp wi dina xel yi niki nu ko baaxoo ànd ak yéen ak Serigne Modou Niang sëñ Modou salaamaaleykum ginnaaw buñ la nuyoo di la dalal bu baax ana loo indil gaañi. waaleykum salaam Serigne Amsatou Fall maa ngi lay fay nuyu bu baax te di la jaajëfal ci aajura xibaar yi waaye di nuyu mboolem waa saabal yëpp ak ñuy topp seen xibaari saabal yi ak seen wopp wii di ne xel yi ñu ñëw ci waa di fi bàyyi woon muy lan mooy kolkolaat ak dànkew kolkolaat ak dànkew lu ci nekk lem la waaye day lem yu wuutee kolkolaat ci garab lay nekk cim lëm mbaa ci poqtalu garab foofu lay nekk dànkew nag lem la goo xam ne ci suuf lay nekk day nekk lu bari ci yu demee ni jaan ji ak yu demee noonu kon lu ci nekk lem la waaye fi ñu nekk ñoo wuutee bii ci garab lay nekk bii ci suuf lay nekk waat yooyu nag Baye Cheikh Daaru Ñang Italie tekki na ko Serigne Cheikh Awa Balla Dia tekki na ko ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ñu ñëw ci seen waat tey muy lan mooy njëmbët am na ñuy wax njëmbët am ñuy wax ndëmbët mooy lan ak ndëmbu tàq mooy lan ci wolof njëmbët mbaa ndëmbët wala ndëmbu tàq njëmbët am na ñu koy wax ndëmbët loolu mooy lan waaye ndëmbu tàq mooy lan ci wolof aca ba gaañi na xel yi jërë ngeen jëf
mi ngoog bokk yi ay ca na xel yi di ko jaajëfal bu baax Serigne Modou Niang yemook fi ñu yëkkatee jotaay bi cant ak ngërëm ñeen na booleem ñu jàppoon ci xibaar yi ba mu yembu di jaajëfal bu baax Xaadim Bamba Daaru mi fare woon ci xarala gi soxna Nogoy Jeng fegg woon ak xaasi baara gi ci lotaabe gi di jaajëfal bu baax bokk ya fare woon ca mbind ma fàtte wunu suñu nattaango yëlet di rajo Jàmm FM ca nota buy jëma ci yaatalu ko xibaar yi ak rajo Daaru Muxti FM ca Daaru Muxti téeméer ak ñeent yu tombal ñeent di leen jaajëfal bu baax fàttewunu bokk yi fare woon ci teewlu gi mën ngeen a wéy di topp saabal ci ñetti tomb saabal tomb kom ci lënd gi ak ci mbooleem mbaali jokko yi bokk yi dig daje beneen jotaayu xibaar ndéem sopp na yàlla na jàmm sax daak jàmm nag des koy suuxat lu yendoog jàmm jërë ngeen jëf